sikkim bi dafa sëkkoon sallallahu alayhi wa sallam mais kilifa diine boobu day wat sikkim ba mu set wecc rasé ko ba mu set wecc nga xam ne amul lenn lu muy ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal kii ñu ngi de xoolal ñoom famille dañ see bëri nag seen sëriñ yi xoolal ay sëriñ yoo xam ne sikkim dañ koy xuuf ba mu set wecc contraire ñoom yamuñu rek si wat sikkim contraire yonente bi lu mu digle ok baylo indi leen benn par benn baylo indi leen ñoom ñëpp tarixa bi xoolal kii doomu Cheikh Tidiane Sy Maktoum la mooy kan moo ci kii mooy Mbaye Sy moo nekkoon non du Mbaye Sy keneen la am na nu mu tudd Pape Malick Sy voilà zéro sikkim indil keneen Maktoum moom contraire la def moom kii mooy Moussa Lonas kii nag da nga xam nga yow dafa ne na ngeen wuuteeg chrétien yi dañuy yar moustache bàyyi wat sikkim xool ko xaris baa ngi xaris bi si muslim saxiix rawaahu muslim xaris baa ngi nii juzu sawarib wa arxul li xaaya xaaliful majus yéen ne wàññi leen seen naanukaay moustache wàññi leen ko ngeen yar seen sikkim ñoom contraire bi lañ def dañuy yar seen moustache yi fat sikkim contraire ba teg ko dara ay kawar ku njëkk mooy Malick Sy tegal keneen ki ñëwal demal benn par benn ci may xalif bi kii moo fi nekk jamono xoolal lu yonente bi tere la def Dabbe moo nekk ci kaw Dabbe monsieur Dabbe xoolal dafa yar moustache après ñu dugal ko dafa yar moustache bàyyi sikkim wat sikkim xool leen yonente bi lii la tere mu ne wàññi leen seen moustache ngeen yar seen sikkim contraire bi la def ay kilifa diina yoo xam ni amul dara lu ñu ñuroog yonente bi ñuroog yonente bi dara mais c'est normal Dabbe bu Youssou Ndour di ko daaneel mais c'est normal dara yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi sikkinam mais ay kilifa diina yoo xam ne amuñu benn lenn mënoo gis si ñoom lenn yonente bi lu ñuroog yonente bi mënoo ko gis yi ko boo dundoon seen xartaam ñu sol fii ñii buñ dëkkoon comme majusi rek de indien yi majus zéro asrien yi njuróol non damaatal indi keneen kii ma sama maam nee na ba mu daara ji Seydou Mansour mbokk yi bugguma wax ci ku faatu quoi vraiment mais juge leen man loolu lay laaj ay kilifa diina yoo xam ne ñuroo woo dara yonente bi yow sikkim da nga koy wat yonente bi daa amul sikkim di ko bàyyi demal saa gi yow moo gën a yab yàlla Sénégal moom moo saay bi bandi bi kii moo gën a nekk ñëpp kàccoor kii bandi bu bon bi mooy saaga ay yonente kii xool ko même chose chrétien yi comme chrétien yi la toppandoo dafa bàyyi moustache am yar sikkim xool ko dafa wat sikkim bi te jaamukat safara sax majusi xool leen ñoom ñooy def yi yéen itam ne ñu wuteeg majusi ñu jaamukatu safara nañ wuteeg ñoom si apparence. ñu wuñu dara ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooy toog fii di fontoo di ñi quoi ñoom la ay milliers de personnes topp seen ginnaaw quoi koo xam ne doo gis ci moom dara yonente bi koo xam ne day wat sikkinam koo xam ni day fecc comme day musique Moustapha Sy mi orchestre la yor orchestre xam ngeen orchestre Moustachidine orchestre. joyeux anniversaire Serigne Moustapha orchestre di ko woy góor ay jigéen di woy góor jaxasoo góor jigéen orchestre yi fii di def seen instrument ay bagages yu puissant sax instrument yu garaaw. kii moom Khalif Tidiane moom nee na moom ku bëgg a woy la waaye baatam moo neexul malheureusement bu neexoon baat nee na kenn du am jàmm moom moo ko wax. nee na baatam bu neexoon kenn du am jàmm moom. sosuñu de ay waxam la de wallahi sosuñu kenn ay waxam la. joxe playlist préféré de mbalax. nee na dabe moo koy daane. nee na bu ko si gën a cité ay naan si déglu naa tabaski déglu naa lii waaye ba ma si gën a neex nag gën naa daaneel nag mooy dabbe. jox ñu vidéo lu amul preuve baaxul. envoyé naa la vidéo bi yow am nga ko.